na fi ca gannaaw am na kuñ fay fekk mu fas yéene ñu waxtaan ak ñun ci lu jëm ci wàllu woowee ma leen di fàttali ne bu ñu jógee Ndakaaru dañuy jël roplaan dem beneen réew Guinée plus précisément Conakry. nafaali xayrillaahu fi Ndakaaru kulla asal li jarrahu makaaru. camp bi mu ngi jële turam ci Thierno Dial Diop. Thierno Dial Diop moom ci boppam turam dëgg-dëgg mooy Thierno Dialy Mbeng Diop maanaam benn dignitaire la woon benn chef de canton la woon lébu boo xam ne aussi plus tard dafa nekkoon porte-parole lébu yi moom boo gisee ñu tuddee ko camp bi moom en tout cas rôle bu am importance la amoon ci sur le plan historique mu nekk dignitaire boo xam ne rôle am dafa amoon solo ci Dakar ci région de Dakar ak ci xeexu lébu yi. En 1895 camp bi meluloon nii amuloon bâtiment yi amuloon yëpp mais kii bi maanaam prison bi nekk ci camp Dial Diop tey mu nekk camp boo xam ne camp bu rëy fi la commandement bi nekk fi la entité yu bëri nekk. allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu sil madina. fii sëñ Tuubaa bi ñu ko jëlee Ndar mu ñëw fii moo ko bindal boppam nee na damaa woor jëm si Ndakaaru mi ngi fi ak si xubaylal xuroo bi jant bi soo waxtu timis fa ansala fii baali duuri wa tafiqa yataayyamu li sarabi wa tuuri wa futuuri wa salaati fa isan bi soo lin yàtt boobu nee na ñu teg ma fi barab ma daakaar ne dañ may wutali fu ma mën a lu ma mën a doge ci ndox mu may naan ak lu ma mën a mos ci ñam ak fu ma mën a jullee timis ma toog di xaar lu mel noonu ci kanam tuuti ñu ñëw woo ma biñ ma wooyee ñu ñëw dugal ma ci néeg boo xam ne kenn du ca dugal koo xam ne koo nar ci moom ab nooflaay la kon mu lii mooy néeg booba. bi mu ñëwee fii dañu wax li ñu wax ne bateau bi nga xam ne moo ko waroon jëli fii yóbbu ko Gabon dafa tardé bi mu tardé gouverneur Moutet wax ne nañ ko emprisonné ci camp Dial Diop nañ ko dem tëj ci camp Dial Diop biñ ko indee fii ñu tëj ko fii ci prison bii ngeen gis nii nga xam ne dafa xat salté am ay objets yoo xam ne boo ci jógee dina la gaañ. néeg boobu mu fanaan mooy moom lay wax naan bu ko fàttalikoo xelam mépp day bëgg a nekk ci jël ay njëfandikukaay jihaar xeex ak tubaab yi moom la bind ne isa sakartu saadikal mabita wa saadikal amira wa tasbita taarat ilal jihaadi bil armaay nafsi walakin sabba anil maayi ne isa sakartu saadikal mabita saa yu ma fàttalikoo fanaan gi ma fanaan ci ne bii wa saadikal amir ak buur boobee wa tasbita ak ñam àndaloon taarat ilal jihaadi bil armaay damay bëgg a jóg rek jihaar ak ñoom jëfandikoo ak ñoom waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa may teg loxo ne ma muñal lépp dana baax kon néeg bi mooy néeg biñ ko dugaloon mu gën a metti ci lépp ndax booba lëndëm gi la bind ne ak xet gi fi ne ak lëndëm gi fi ne ak yiy gaañ nit yu fi nekk mënta sujjóot ngir xataayu néeg bi mënul def dara mu jàng fi ñaari saar yi nga xam ne ñoo jëkk ci alxuraan mooy Baqara ak Ali Imran ñaari saar yooyu ci biir néeg bii la ko taree ci néeg bi itam la ko wéy juróom mu tedd wa fekk di soxna jaaratullahi Mariam Bousso ñaax ko gën koo kañaat na ko nga dolliwaat sa jom te xam ne loo gis rek la war a agsi ak seegut qad qala Muusa xaadimul xadimi liman nawaa taxadumal xadimi ya saa'ili an sababi ta'zimi. kon fii la fanaan lama asbax naa xalaw naa yowmal jumhati léegi ba mu fi jógee bésu ajjuma awala yawmin min rabi isaani muy bés bu jëkk ci weeru rabi usaani mooy rakk ci gàmmu ajjuma jooja moo ci jëkk di benn fan ca weer wa nee na ci lañ ko yóbbu ila safinatil bahri yóbbu ko ca gaal ga waaye gaal gi dañ ko jëkk a dugal ci gaal gu ndaw gi nag moo dem ba ca gaal gu mag ga mu dugal ko ca loolu la sëñ Tuubaa bind wa baatat ca la fanaan nee na mbooloom murit yu bari ñi ngi yendu ci tefas gi waaye ki nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall moom fekk na ko ci biir gaal ga
nee na ca gaal ga nag ba ma ci duggee noona ca laa xamee ne ca la ma sun borom xamal ne man mii kat damay liggéeyali borom Madina xal la ma nii rahmaanu yàlla moo ma xamal moom mooy rahmaanu fii safinati ci biir gaal ga bi ànd nii naka man Sayxul Xadimu sil Madina damay liggéeyali borom Madina tul Munawwara. bot maa koy yóbbu foofa doona laay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ni Cheikh Bamba réyal demam ga taarix ba ama jëy sa sin mooy at ma waa julli géej gi ci biir ndox mi bésab gaawu la di ñaari fan ci Rabi Husaani muy rakk ji gàmm ci jëy sa sin julli tisbaar la itam nag ndax tisbaar moo ko jëkk a fekk ci biir gaal gi julli tisbaar la diggante Conakry ak Sénégal la barra anillahu la daa Conakry min kulli jalibin ilal manakiri. ci atum 1895 ci la bateau bi di ville de Pernambouc bàyyi ko port bu Ndakaaru wutali Gabon jaar fii nga xam ne moom mooy Conakry ne ñu sax fii ci Conakry ci la ku tedd ki xamee ne Gabon la jëm lu ci mën a am ñëw nañ ci dëkk bi da ngeen ñuy topp ñu xool njeexintal yi. Les Français pour eux. nasaraan yi dañoo jàppoon ni sëriñ bi ak i taalibeem dañu leen a bëggoon a xeex génne leen Sénégal loolu bokk na ci li tax ñu yóbbu ko Gabon. On a pris là-bas avec la politique pour l'amener au Gabon. Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba gane jamono ci atum 1853 ca Mbàkke Bawol Sénégal ñu yóbbu ko exil kan moo ko fi def. Ils ont fait ça. dañu ko def ngir ñi fiy jaar xam dëggi-dëggi taarixu Cheikh Ahmadou Bamba. man xaadatil kurama lahu min al xayri. ndax wér nañu wóor ne ci pooru Dakar la déparé ànd ak tubaab yi musul laaj fu mu jëm soxlaawu ko sax ndax moom yàllaa ko ñor te du fàtte yàlla benn yoon tubaab jël ko mu nekkoon Touba mu nekk Njaaréem la yemale. xam nga sëriñ bi muy dem Gabon fii ci Conakry la xamee ne Gabon la jëm. diyati safat la daa Conakry lil Mustafa al maahi bila manakiri am ci geneen xasida angenil baaxi min saytaani tuddaan na ca Conakry waaw axlasu xidmati la daa Conakry ayasaminillahu inda jeewal itam barra anillahu la daa Conakry min kulli jaalibin ilal manakiri mu wax ne sunu borom setal na ma ca Conakry ci lépp luy waral luñ sib te li ma gën a yéem ci mbindum sëriñ bi soxna Faatu sëriñ bi ku xarañ la bu ne woon Guinée xam nga Guinée yi bari nañ doo xam gan Guinée lay wax waaye Conakry lay wax te Conakry genn la kon yàlla ñu suñu borom fayal. l'histoire qui vous lie. lan moo leen boole ak Bamba ci seen famille yéen sa rakk tudde na doom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lan moo leen boole. man damay liggéey ak ay doomi Sénégal fii ci Guinée ñu sant Njaay Jóob ak ñeneen benn bis ñu xamal ma ni Sëriñ Bamba jaar na fi bi muy dem Gabon mu tombe jamono jooju ak sama soxnas rakk tollu diggante ma ñaan ko mu tuddee doom ji sëriñ bi bu fekkee ni góor la mu nangul ma ko nag xale bi mu juddoo doon góor ñu tuddee ko Cheikh Ahmadou Bamba ba fii may waxee ak yow nii mi ngi armé loolu moo ñu boole ak sëriñ bi. Même le grand-père, mon grand-père, il me racontait sa mère. sama maam bu góor daan na ma ko nettali bi ma nekkee ndaw waaye daanuma ci bàyyi xel lool. Sénégal ak Guinée soreyoon na lool dafa jaar fii ci Guinée ngir dem Gabon ak ki fi nekkoon jëwriñ ci nguuru président Sékou Touré ci laa xamee ni Bamba Gabon la doon dem jaar fii Guinée. sama maam bu góor daan na ma ko nettali bi ma nekkee ndaw waaye daanuma ci bàyyi xel lool.
Sénégal ak Guinée soriyoon na lool dafa jaar fii ci Guinée ngir dem Gabon ak ki fi nekkoon jëwriñ ci nguuru président Sékou Touré ci laa xamee ni Bamba Gabon la doon dem jaar fii Guinée. jaaru Sëñ Tuubaa fii ci Conakry ak cant la pour ñun sénégalais yëpp nag rawatina nag ñun murit ashabanillahu fi karam basa xabulu mubarisi waxanni xalbasa Akwaba Grand Bassam dal leen jàmm ci Côte d'Ivoire mbokk yi fii nag dañ fee fas yéene def taxaw seetlu ndax comme sëriñ bi def na fi escale am na ay mbokku taalibe yu fi nekk di fi dund bërëb boobu nag am na taarix dañuy ànd ak sëriñ Bara Fall mu wan ñu bërëb bi fii ci biir Grand Bassam aca ñu def dogon kon ak déngi walaf nasaraanu te kon bilaay ñëpp dem niiraanu bërëb bi ci histoire moom sëñ bi def na fi escale boo xoolee mel na ne lu nekk benn pont ba dugg ba ci biir taxam ba ci weñ gële ngay seen wala bato bi costé woon sëñ bi muy jógee Dakar le 21 septembre jaar Conakry ñëw fii mën nañ ne booba tukkib Sénégalais yi bëreegul woon wala boog tukkib murid yi bëreegul woon Xaadim Rasulullah borom Tuuba doy nga noo la ilaha illallah borom Tuuba doy nga noo Grand Bassam moom kenn mënatu koo génne ci histoire yoonu murid ndax suñ bokk tuddal ba ob borom Tuuba kenn laay ñun ñoo ngi fii ci Côte d'Ivoire waaye ci Abidjan waaye ci commune bi ñuy wax Touba Yopougon kon liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne moom la jaaroon Grand Bassam si mu laa si daat yaatal liggéey boobu moo dox ba agsi Yopougon ndax ñi liggéey kër googu yi te Bassam boo leen jox ñu am xelum liggéey kër gii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool di kër Serigne Touba fii ci Touba Yopougon ajuma jotee xeet yu ne dinañ fi ñëw ñi fi Ivoiriens yi ñëwee noonu la fi suñ mbokki Guinée di ñëwee daanaka xeet yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñëpp ajuma dinañ fi tase ñëw joxe faratay suñ borom loolu rek mu mel ne day bokk ci tawfeex ji nga xam ne Serigne Touba suñ borom da ko defal ndax ka nga xam ne dafa dem bay suñ borom ne ko Ahmad loo bëgg wax ko ma defal la ko mu ne ko yaa malikal mulki yaa man jalla an xawat irham jami'al wara kon Serigne Touba moom univers bépp la fi nekkal ginnaaw bi ñu jógee Grand Bassam ci réewum Côte d'Ivoire yegsi nañu ci Bénin di ancien Dahomey réew mii di Bénin jamono ji fi ku tedd ki di jaar ci atum 1895 ñu ngi ko doon woowee Dahomey sëriñ bi xam ngeen ne bateau bi mu duggoon doon ko yóbbu Gabon daanaka fii mooy escale bu mujj laata muy egg Libreville fi ñu taxaw bokk ci Cotonou di capitale économique dañuy doxantu ba Porto Novo capitale administrative bu réewum Bénin waaw fii daanaka sëñ bi 1895 mi dem ci géej gi jaar na fii Dahomey waaw defe naa ci ay mbindam sax wax na ko. Cheikh Ahmadou Bamba je peux dire que. Cheikh Ahmadou Bamba mën noonu wax ne fii ci Bénin tuddoon Dahomey ca yooyu jamono réewam la. L'ancien Dahomey qui est aujourd'hui le Bénin. wa an akuna xaadiman fi Dahomey wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi Dahomey. Cheikh Ahmadou Bamba d'abord c'est une icône. Cheikh Ahmadou Bamba ku ñu ràññee la woon ci wàllu soufisme ci àdduna wërngal képp boo bëggee gëstu ci wàllu soufisme faw nga roy ci moom jàngal nañu naka la ñuy jaamu yàlla sunu borom.
noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payoor ba day doon ndimbal ci daanaka murit yi fi ne rawate na Sénégal yëpp ndax am na événement boo xamante ne suñu moom dogal na 2000 nañu ko tàmbalee 2000 boobu it liñ ci am yëg-yëg mooy comme bir na ne sëriñ bi jaar na fii ci Dahomey rawate na Porte Novo gii mu ñëw ah dañ ne waaw nun sëriñ bi jaar fii te yeneen dëkk yi mu jaar ñi di ko màggal waaw lu tax nun nii ay murit waaw bés boobu duñu ko màggal comme xamuñu ban date la waaye li wér na moom 1895 moom wér na te sëñ bi moom bind na ko kon nanu ut bés bu nga xamante ne dañ ko fii màggal jëmmal liggéeyu sëriñ bi. Mon histoire avec Cheikh Ahmadou Bamba c'est un miracle. sama jaar-jaar ak Cheikh Ahmadou Bamba mën naa wax ni kéemaan la nitu yàlla yi duñ fi mës a jóge loolee laa dund ak Cheikh Ahmadou Bamba dañu daan ma invité ci ay màggal yi ñu daan amal chaque année bu benn bés si la ñu ma joxe kàddu bi ma waxee ba noppi ma sànni samay gët si ay exposé bi ma demee si exposé yi ma wax ni bu fekkee ni kéemaan yi ñuy wax si sëriñ bi noonu la demee daa si xam dara ci noonu la amee yéene màggali Touba aw ma woon dara nag bi ma koy wax mais yàlla def si xewal ma dem Touba li ma gënoon a yitteel mooy dem gëstu ji kan mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Sinon Cheikh Ahmadou Bamba il est là pour l'unicité. Cheikh Ahmadou Bamba boole doomu aadama yi ñu déggoo bokk na si lu ko taxoon a jukk muridullah bi jiitu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp muy xaadir tiijaan ak laayeen ñun ñëpp ay muridu rasulillah lañu sallallahu alayhi wa sallam. Je l'ai compris et puis alhamdulillah je le vis tout le temps. benn moom xam nañu Serigne Touba. alhamdulilah depuis quelques. alhamdulilah mën nanoo wax ni ñaar fukki ay at yi mujj ci doomi bene yi tàmbali nañu def ay gëstu ci tarixa Cheikh Ahmadou Bamba waaye nag xamaguñu dëgg góor yàlla gi mu doonoon naam ñu ngi def ay jéego yu am solo. vrai homme il est. jeexit biñ fi am muy fierté bu mag ndaxte liñ fi tuubal ci ay doomu aadama sax kenn xamul nun toll ci ay soxna jaare yi bari nañ fi sëñ Fallou yi bari nañ fi ñoo ñëpp ñoo leen tuubal te ñoo ñëpp ay murit lañ. yàlla nu yàlla feewale seytaane te boole ñoo sa Bamba fil jinaani yàlla nu yàlla feewale seytaane te boole ñoo sa Ibra Faal mu baax mi asiru mal abrari hina asiru وزن الإداء أني هناك أسير Jalibatu Café Sucria Sobowa ñoo leen doon gunge ci seen série documentaire sur les traces de l'exil de Cheikh Ahmadou Bamba.